ci ñaareelu pàcc bi daanu leen indil Makoddu moom mooy kan ak lan moo ko indi Saalum. Makoddu Kumba Yande Fall. Makoddu Kumba Yande Fall teeñ la woon. teeñ mooy buurub Bawol. dammeel la woon itam. mënee su ko boole nag ci ñuy woowe dammeel teeñ ndax dammeel teeñ mooy koo xam ni ci jamono bi muy nekk dammeel ci la nekk teeñ boole ñaari ndomba tànk yépp gu teeñ ak gu dammeel. Makoddu nag moom daa nekkoon teeñ jóge ca ginnaaw lu ëpp 20 fukki at mu door a nekk dammeel ndax ba muy nekk teeñ booba doomam Birima Ngóone Latiir du doogul te doomam a ko njëkk a doon dammeel loolu nag ci moom rek la amee. li waral loolu nag dina leer ci kanam. Makoddu it ci nguuram la tubaab yi njëkk songee Kajoor balaa nuy ñëw ci ni mu nekkee teeñ li ko folli ni mu ñëwee Kajoor digganteem ak dammeel teeñ Maysa Tendu Joor ni ko waa Kajoor defoon ni mu nekkee dammeel la xewoon ci nguuram digganteem ak tubaab bi ba ni mu jógee Kajoor ñëw Saalum ci ndëkkumaan ba xew-xew bii nuy nettali xew fi ñu naa ko guy njulli. loolu lépp balaa ñu ciy dikk daanu leen di xamal moom Makoddu mooy kan doore ko ca baayam dammeel teeñ Birima Fatim Cubb. dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela mooy nijaayu Birima Fatim Cubb. moom Amari Ngoone Ndeela bi mu faloo dammeel rek dafa daal di génne jarbaatam bii di Birima Fatim Cubb da ko génne Kajoor. la tax mu génne ko nag am na ñu ne xëy na fiiraange la waaye lu mu ci mën di doon daal génne na ko Kajoor. waaye moom Amari Ngoone Ndeela itam noo nii la ko nijaayam dammeel Biram Fatim Penda defoon bam faloo da koo génne Kajoor mu daal di dem Waalo nekk fa ba nijaayam faatu mu ñibbisi ñu fal ko dammeel. Birima Fatim Cubb nag moom bi ko nijaayam génnee Saalum la dem ba mu demee Saalum it toogu fa rek di xaar nekk ni Amari Ngoone Ndeela defoon nijaayam saay mu door a dellu Kajoor. Birima Fatim Cubb dafa daal di tàmbalee lijjanti mbooloo dajale mbooloom takk xare ngir song ngir nijaayam Amari Ngoone Ndeela. bi ko nijaayam yéegi moom itam moo waaj ñu daal di daje ci fi ñu naan Njóog xeex fa xeex bu metti waaye Birima Fatim Cubb moo am ndam ci xare ba. ba loolu amee nag Birima Fatim Cubb ñëw ngir ñu fal ko waaye jàmmuri Kajoor yi lànk ni duñ ko fal noonu mu dellu war Saalum fala ne ba ni nijaayam dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela faatoo ginnaaw ba mu nguuroo fukki at ak juróom-ñeent ndax ci atum junni juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ci la doonoon dammeel ba ci atum junni juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent bi nijaayam faatoo ci la dellu si Kajoor moom Birima Fatim Cubb ànd ak mbooloo jàmmuri Kajoor yi ñoom ñi daa fal buur xam ne kii kat caaxaanul ci lañ ko fale muy dammeel. Birima Fatim Cubb bi mu nekkee Saalum nag ci la fa jël soxna su tudd Kumba Yande Juuf di doomu buur Siin Bookar Ciraas Juuf ak lingeer Kumba Yande Mbaru Njaay bu Saalum. Koddu Kumba Yande Juuf moom i nag mooy ndeyu Makoddu moo tax ñu naan ko Makoddu Kumba Yande Fall. Makoddu nu tax a jug tey waaye nu tënk rek ci Birima Fatim Cubb ni mu jëlee ndomba tànkuk teeñ ji doon dammeel teeñ te li mu doon dammeel teeñ sax mënees naa wax ni moo tax bi mu faatoo doomam Makoddu doon teeñ. Birima Fatim Cubb bi mu ñëwee ñu fal ko dammeel fekk na waa Bawalit takkal ndomba tànku teeñ gi ci Yaasin Jeng di doomi dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela mi saay. Birima Fatim Cubb di dammeel ci Yaasin di teeñ. li yàgg am ci diggante Kajoor ak Bawal rek moo amati xam ngeen ne Kajoor ak Bawal lu bari ci seeni xeex wala li ci ëpp li koy sabab moo di dammeel mooy bëgg a boole ñaari ndomba tànk yépp doon dammeel teeñ su ko defee mu song Bawal ngir nangu ndomb ak teeñ gi doon dammeel teeñ. Birima Fatim Cubb moom it noo nii la def takk xare song ci Yaasin ñu xeex bu metti waaye dammeel amu ca ndam noonu dammeel ak teeñ ñoom ñaar ñëpp ku ne dellu ca nguuram. ginnaaw loolu ab diir nag ci Yaasin saay ñu fal doomam Amari Joor mu doon teeñ waaye mu am lu xew ndax ku ñuy wax Maxureja Penda doonoon ab la wax ca Kajoor noonu naa leen ab la wax mooy ko war a falu moom Maxureja Penda nekkoon Waalo moo sàkku ndimbal ci barag Waalo ngir mu jàppale ko mu falu dammeel barak nangul ko loolu dal di waajal ab xareem ngir songu dammeel Birima Fatim Cubb bi ko dammeel léegi moom it mu daal di waajal ab xareem waaye bi ñaari xare yi dajee ba dara desul lu dul jonjoo mu mel ni am nañu ca dox tànki jàmm ba xeex mujjul am. ba loolu jàllee nag ci la dammeel Birima Fatim Cubb ne ginnaaw sama digganteeg Waalo jàmm am na ci naa wax nag waxi teeñ Amari Njoor mais ci noonu mu takk xare daal di song Amari Njoor faat ko
jël ndomba tànku teeñ nga doon dammeel teeñ. moom dammeel teeñ Birima Fatim Thioub nag yàgg na ci ndammeel gi nde nguuru na 20 fukki at ak ñett ndax ci atum 1700 la doon ndammeel ba ci atum 1700 bi mu saayee moom ndammeel teeñ Birima Fatma Thioub jarbaatam Maysa Tend Joor moo ko wuuti ca ndammeel gi. Maysa Tend Joor mooy maamu Lat Joor nde moo jur ndeyam Ngoone Latiir Faal. doomu Makoddu wuutu ko ci teeñ gi. du Makoddu rek la amoon ci doom nde Makoddu amoon na 3 rakk yu góor ak kenn ku jigéen. Sàmmu Faal rakkam la moom la àndaloon bi ko tubaab bi génnee Kajoor mu ñëw Saalum. Maawo Faal ak Cenn la Faal ak rakkam bu jigéen Xaar Faal ñoom ñëpp doomi Birima Fatma Thioub lañ. Makoddu mel na ni yàggul ci teeñ gi ndax waxees na ni jaraaf bi jiite woon jàmburi Bawol yi da koo war. jàmburi Bawol yi daal xeex ko ba jële ko ci teeñ gi génne ko Bawol. bañ ko génnee Bawol mu dem Kajoor ci dammeel teeñ Maysa Tend Joor ngir mu fat ko. dammeel nangul ko loolu fat ko yemul ci fat ko rek waaye da koo may doomam Ngoone Latiir Faal. Ngoone Latiir mi nga xam ne mooy yaayu dammeel Lat Joor ak dammeel Birima Ngoone. yemul it ci may ko doomam rek waaye mu jox ko gox bi ñu naan Mbéejeen. waaye mu mel ni Makoddu aw doxalinam taxul mu neex waa Kajoor tax na ñu mujj koo génne Kajoor. ndax doo lu ni mel a taxit ñu génne ko Bawol loolu it lees ci mën a njort la. laataa muy jóge Kajoor nag jàmburi néeg jaam yi ñoom it ne sëy bi doxoon ci digganteem ak Lingeer Ngoone Latiir Faal dañ koy tas. noonu ñu tas sëy bi. waaye fekk ne Ngoone Latiir mi ngi ëmb ki nga xam ni moo di Birima di magu Lat Joor. noonu la Makoddu jugee Kajoor dem Jolof waaye yàggul Jolof daal di fay jugee ñëw Saalum ca mbokki ndeyam. ba mu ñëwee Saalum nag yàgg na fi lool ci la fi jëlee woon soxna nag Lingeer Lat Sukk Siri Jogo Mbooj. am na fi it ay doom sunu juumul ci lim bi 3 doom yooyu ay buur Saalum lañ. Maysa Tend Joor moom itam ndammeel teeñ la woon yàgg na it ci nguur gi def na ci ndammeel gi 20 fukki at ak ñett ndax ci atum 1700 ci la doon ndammeel ba ci atum 1700 ni ki nijaayam Birima Fatma Thioub. bi mu faatoo nag moom dammeel teeñ Maysa Tend Joor sëtam Birima Ngoone Latiir Faal di doomu Makoddu moo ko wuutu ca ndammeel gi. booba Birima mi ngi toll ci 20 fukki at. ci Yaasin moom la waa Bawal fal teeñ mu wuutu Maysa Tend Joor ci teeñ gi meneen ci Yaasin la. bi loolu amee Makoddu mi nga xam ne mooy baayu dammeel Birima Ngoone Latiir nga xam ne bi muy jógee Kajoor booba Birima juddoogul mu ne ginnaaw léegi doomu may dammeel day dellu Kajoor. noonu mu dellu Kajoor ba mu demee doom ci dalal ko mu ne ci wetam. waaye nag mu am lu xew ndax dammeel Birima Ngoone dafa amoon mébétu fal baayam Makoddu teeñ ca Bawol te booba ci Yaasin di doomi Amari Joor mooy teeñ bi. loolu yi nag jur na xare yu bari ci diggante Kajoor ak Bawol. moom dammeel Birima 4 at rek la def ci nguur gi waaye 4 at yu naqari la ci diggante Kajoor ak Bawol ndax waxees na ne lu mat fukki xare ak ñett dox na ci diggante Kajoor ak Bawol. te li waraloon xare yooyu moo di dammeel Birima Ngoone Latiir Faal bëgg a fal baayam teeñ waaye teeñ ca Yaasin ak i farandoom ne mukk du fi amee. Birima Ngoone Latiir bi mu faloo dammeel ci atum 1700 dafa fal jëwriñ mul Amari Mérital. moom Amari Mérital nag waxees na ni dammeel teeñ Maysa Tend Joor mënoon na koo fal ci nguuram waaye wóoluwu ko woon waaye Birima moom fal na ko. waxees na ni it moom Birima bi mu nekkee ndaw moo ko ne woon su ma faloo dinaa la fal jëwriñ mul. jëwriñ mul nag ak ndomba tànk la mooy kiy jiite jàmbur yiy fal dammeel. waaye ba mu ko falee joxit ay ñoñam yeneen ndomba tànk Amari Mérital mujj am doole lool ci nguur gi. dafa dal di wor dammeel Birima Ngoone ndax dafa dem diisoo ak ci Yaasin ngir ñu ànd song Birima Ngoone jëlee ko ci ndammeel gi fal Maajooja Faal. ci Kajoor nag dañuy wax faali Maajoor ak faali ci Yaasin. Majooja nag ci faali Maajoor la bokk. Birima ak maamam ji mu wuutu di Maysa Tend ci faali ci Yaasin lañ bokk. ñu wax ne nag li tax dammeel teeñ Maysa Tend Joor wóoluwul woon Amari Mérital ba falu ko woon jëwriñ mul moo di daa seetlu woon ne Amari Mérital mii waa kër Maajoor la gën a faale ci waa kër ci Yaasin. mu mel ni nag li xew dëggal na loolu. bi Amari Mérital waxee loolu teeñ ci Yaasin teeñ ànd ci ak moom
ñu daldi takk xare. Makoddu it daldi sàkku ndimbal ci waa Kajoor gépp ngir ñu jàppale bu baax doomam ji Birima Ngoone Latiir ci xare bi. Birima takkub xareem moom it ñaari xare yi daje ñu xeex bu metti waaye dammeel Birima Ngoone Latiir am ndam. jawriñ mbul Amari Mbéri Taal mi xamu taal bi moom dañ koo rey ci xare bi. ma joojo di seen la wax bi ñu àndaloon nga xam ne bu ñu follee dammeel moom lañ bëggoon a fal moom dafa ànd ak ki ñu naan Sàmm Maram Xay ak li desoon ci seenub xare daldi làqatu ji Ndar. Sàmm Maram Xay moom yi nag nee nañ moo lëkkaloo woon ak Faidherbe ñu wax sëriñu njàmbur yi ne leen yéen waa Kajoor dañu leen a yab joxuñ leen seen cër joxuñ leen gëdda ndax ñoom ci naanum ñollu wala sàngara lañ dëkk teguñu fenn lislaam kon da ngeen a war a jug dal ci seen kaw. moom daal bëgg-bëggam moo doon xeex tàkk ci seen diggante. sëriñ sa itam ñoom jëf yooyu ceddo yi daan def neexu leen woon naanum ñollu ak léeg-léeg di dal ci dëkk jullit yi. mu mel ni Sàmm Maram Xay fexe na ba sëriñu su njàmbur si mujj takk xare ngir dal ci kaw Kajoor. jamono boobu nag dammeel Birima Ngoone Latiir wérul woon dafa jagadi ba tax na baayam Makoddu moo jiite woon xareb Kajoor bi daldi boom sëriñ si. noon naa leen dammeel Birima Ngoone Latiir bi muy doon dammeel 20 fukki at la am noon naa leen itam 20 fukki at rek la def ca dammeel gi faatu. kon moom ci 20 fukki atam ak ñeent jàpp juróom ci la faatu. dammeel Birima Ngoone Latiir Faal saay na caatum junni juróom-ñetti téeméer juróom fukk ak juróom-ñeent baayam Makoddu wuutu ko ci dammeel gi doon 20 fukkeelu dammeel ak juróom-benn. Makoddu nag bi Birima saayee waa Kajoor doon nañ sikk sàkk ci fal ko. xam ngeen ne génne woon nañ ko Kajoor ngir aw doxalinam waaye li mu jiite woon xareb Kajoor bi Birima jagadee boom sëriñ su njàmbur si moo tax ñu fal ko. dammeel Birima Ngoone am na benn dëlante bu mu xaatimante woon ak Faidherbe muy benn ligne graphique bu waroon a jaar biir Kajoor waaye faatu na jëkk loolu di sotti. dammeel Makoddu def na ci nguur gi 2 jàpp 3 at moom nag bi mu faloo dogal bi mu njëkk a jël moo di ne tubaab yi seen ligne graphique bii du jaar biir Kajoor bu dul loolu it leneen luñ bëgg ci suuf sii nga xam ni saa baay ak saay maama ko moom duñ ko fi amee duma ko seetaan mukk. ginnaaw loolu Faidherbe dafa laaj ndigal ci jëwriñu sànc yi maanaam ministre des colonies ngir jëfandikoo ay ngànnaay dal ci kaw Kajoor bañ ko ci joxe ndigal mu waajal ab xareem ngir dugg Kajoor. looloo ngi xew ci weeru janvier atum 1841 2 at ginnaaw bi Makoddu faloo waaye xareb tubaab yi doon xare bu rëy lool. Makoddu xam ne xareb Kajoor bii kat mënut a jàmmaarloog xareb tubaab bii noonu mu mujj nangu xaatim dëlante bi te mooy ligne graphique bi jaar biir Kajoor. li ñuy wax ci diggante bii nag dale ko ci bi Makoddu jëlee dogal boobu ba ni mu demee Saalum Faidherbe ci boppam moo ko bind. niki ngeen ko xamee rek ñoom tubaab yi lu ñuy def dañ ko daa bind ngir di ko xamal seen kilifa yi di def daal ay rapport donte ay biir yu ñaaw la yu metti ci way loru yi. lu ni mel sax dina feeñ léegi ci kanam. mu ne Makoddu yemul rek ci xaatim boobule dëlante waaye da caa teg xaatimante ak nun baneen dëlante muy wob jàmm maanaam traité de paix. ginnaaw bi ligne graphique bi noppee it jox nañ Makoddu ay koppar wala as koppar ngir jaar gi mu jaar biir Kajoor di suuf si muy yilif waaye mu mel ni Makoddu dëlante yooyu mu defoon da koo defoon rek ci ñàkk pexe waaye nekkul woon lu mu bëgg wala gëm mu mel ni da koo defit ngir gën a defaru ndax ginnaaw dëlante ya lu yàggul dara rek da caa daal di génn daal di bindum bataaxal tubaab bi ne leen da ngeen xam ni fa ma newoon démb tey laa fa gën a ne man sama suufus maam si laay aar. Faidherbe ne ci noonu nag ma daal di waajalaat sama xare ngir songu dammeel. mu ne it moom Faidherbe bi ma jógee Ndar di songu dammeel bi ma duggee Kajoor dëkk yi ma jot yépp laataa may dajeek dammeel dama leen a lakk. nee na fanweeri dëkk lakk naa leen. seetal lii rek moom Faidherbe ak jëf yu ñaaw yi mu def ci réew mi yépp fekk sunuy maam jaay leen doole te taal seeni dëkk. xeeti ñaawteef yi mu def yépp ñu di ko defalub tën wala istati di ko tuddee yoon ci réew mii mu doon teg ñaawteefum yu jéggi dayo yooyu de lii mbir mu doy waar la lu xelloo di la. léegi nag bi dammeel Makoddu yégée ni ñu ngi ñëw dafa dal di génn gàttanu leen. ñu daje ci dëkk bi ñu naan jàtti xeex fa waaye tubaab yi boom ko reyuñu ko nag
moom Makoddu ndax ba xeex ba jeexee moo wéy di doon dammeel. looloo ngi xewoon ci weeru avril wa ba tey ci atum junni juróom-ñett téeméer juróom-benn fukk ak benn. mu ne ginnaaw bi xeex boobu jàllee ab diir Makoddu dafa daal di waajalaat ab xareem daal di songu diggu Ndar weeg Kajoor maanaam frontière bi jublu woon ci lëkkaloo ak buurub Taraas ngir mu jàppale ko. Faidherbe nee na ci la waajalaat ab xare nag ngir songu Kajoor. nee na rëyaayu xare ba nag tax nañu àndoon ak dammeel Makoddu kilifay Kajoor yi jàmbur yi dañoo wan ginnaaw dammeel Makoddu daal di jokkoo ak nun ne nun sax wan nañ gannaaw dammeel Makoddu léegi sax danoo bëgg ngeen folli ko. mu ne moom Faidherbe ci weeru mewa ci la waajalaat sama xare dugg Kajoor dembul di gëblek Kajoor dal di génn Makoddu Kajoor ñu daal di fal Majooja Faal ci turu gouverneur Faidherbe. Makoddu nag bi ñu ko génnee Kajoor ci la ñëwee Saalum ci bokki ndeyam ba xew-xew bi amee fi di guy njulli kon nii la Makoddu ñëwee Saalum. kon ci pàccu ñetteel bi dañuy yeggal rek fi ñu yemoon ci pàcc bu njëkk bi kon lii moo doon pàccu ñaareel bi ñu ci doon xamle Makoddu ak dundam lu jiitu muy ñëw Saalum wala muy ñëwaat Saalum ndax jëkkoon na fee ñëw yàggoon fi lool dem door a ñëwaat. bi mu ñëwee Saalum nag ndax dina delluwaat am déet lan moo fi xew loolu dina leer ci bu ngeen toppee taarix bi ba mu jeex incha allah. kon bàyyi leen xel ci pàccu ñetteel bi bu leen fàttee partager vidéo bi aimer vidéo bi jaa ngeen jëf.